asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel ak di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu àdduna ak alaaxira ala kulli haalin. seen jataayu asraar ci leen koy bale seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey ñëwaat ak yéen jataay bu am solo waaye fas yéene ko tënk rek mu nekk jataay bu gàtt boo xam ne dana gàtt lool waaye njëriñ li dina bëri loolu incha allah. muy ñu leen di baaxe suratul Waaqia boo xam ne ànd ak salaatu ala nabi li jël bi fidda wa rashqa wal fatu amwaari dunya incha allahu taala. nekk secret bu am solo boo xam ne sariyatul ijaab la, secret bu gaaw la ci wàllu ubbeeku incha allah. nekk secret boo xam ne koy jëfandikoo ku ne ngay bañ a yàkkamte nga topp nañ koy jëfandikoo boo paree da nga am ubbeeku mat sëkk incha allah. ni ma ko baaxoo waxee rek li tax ñu leen di baaxee suura yi nga xam ni ay secret nuuraani yu la loo xam ne lépp ci alxuraan lay tënku mooy bañ leen di jëfe xam-xam yu ñuul yi incha allah. kon ñëw leen ci xam-xam bu leer bi yoonu jëfandikoo yi ma ngi nii moom xam-xam bu leer bii nga xam ne nuuraani yu kese la incha allah muy alxuraan ak tur yàlla. da ngay bind suratul Waaqia ba'da kulli aaya fi suratul Waaqia nga dugal allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafi'ud darajati wadud. allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'ud darajati wadud saa dugg yaakaar naa jox naa ci secret yu bëri ci yéen xam ngeen ko ci ñi ma yàgg a topp. mooy salaatu bi nga xam ni boo xoolee adad bi moo tolloo 1782 tolloo ak 20 milliards fidda. am na tam aaya mu tolloo ci alxuraan boo xam mas naa ko joxe incha allah. nekk secret bu yéeme bu jàpp ñaar fukki milliards yi la kon lii secret xaaj piir la incha allah. waaye nag baada kulli aaya fii suratul Waaqia da ngay bind salaatu gi benn yoon. Waaqia nag suratul Waaqia dafa am aaya, am na saar boo xam ne aaya 98 la, waaye am na boo xam 96 la sax yaakaar naa. am na itam boo xam ne 99 la mooy warsa bi am na warsa yoo xam sax matul loolu, waaye warsa bi nga xam ne ñu yor téere yoo xam ne aaya téere dafa tàmbale ci aaya yam ci aaya. bu dee téere yooyu mooy téere yoo xam ne yam bu ne fukki bind ak juróom lay am tàmbale ci aaya yam ci aaya. téere yooyu boo ko xoolee da ngay seen ne dañuy fekk Waaqia ma 99 aaya lay doon. 99 aaya yooyu nag aaya bu ci ne da nga ci dugal benn salaatu, da nga ci dugal allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'ud darajati wadud benn yoon ba 99 aaya yàgg. su ko defee nga boole ko xaatim musallas bi sangoo ko fukki fan ak juróom-ñett muy 18 fan incha allah. xaatim musallas bi moo nekk nii te xaatim bi nag li ci dem moo tolloog 20 milliards fidda, moo tolloo ak aaya bi ma leen wax tolloo ak salaatu gi muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafi'ud darajati wadud. moo toll adad bi adad nafsi bi dem ci biir moo toll ak 1782 waaw moo dem ci biir. bu ko defee ci baytu xaalu xaatim bi ci ngay dugal sa tur ak sa aajo ma fi mu bind al ismu wala aaja. sa aajo ji nga am yaa xam lu mën a doon, waaye bindal sa tur foofu bind sa aajo incha allah. boo ko defee ba pare sangoo lii fukki fan ak juróom-ñett da ngay wérdu. li ngay wérdu moo nekk ni ci 18 fan ak juróom-ñett yi 18 jours nag laa leen wax incha allah. saa yoo sangoo rek da ngay wérdu. moo tax ma bind summa taskuru kulla yawmin. summa taskuru kulla yawmin maanaam mooy nga sikkar kulla yawmin baada gannaaw bi nga sangoo incha allahu taala. looy sikkar da ngay def astaghfirullah 100 marra mooy 100 fois, salaatu ala nabi 100 marra, daal sikkar nag yaa ayyu baatu ayyu bii di firi aji dund ji di turu yàlla nga sikkar ko 1782. boo paree nga sikkar allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafi'ud darajati wadud 18 nga la doon ayyu. xam nga bii mooy tax jotaay bi gën a gàtt. lii nag nga di ko def ci diiru fukki fan ak juróom-ñett ba quoi mooy 18 jours yu toftaloo. li gën nag mooy ñu bañ koo jëlal boo amul ngànt bañ koo jëlal. li de bu neexee yàlla képp ku ko def incha allahu taala da nga seen ubbeeku gu mat sëkk. waaw ndax secret bi secret la boo xam ni sariyatul ijaab la te it lépp ci xam-xam bi tënku nekk xam-xam asraar bu leer. kon mi ngi noonu li ngay wér dang noonu. kon képp koo xam ni xam-xam biñ la jox doyloo nga ko ñu ngi sàkku ci yow nga abonné te xam ne yeneen yu mel ni moom lañ leen di jox te it ngeen di commenté di wax jërëjëf bu fekkee yéen a gis seen bopp te ngeen amee vidéo yi, ndax loolu mooy tax seen bi du am benn gàllankoor incha allah. suñu yéene mooy laay bind ak yéen ci xam-xam rek. waaw suñu yéene mooy laay bind ak yéen ci xam-xam ba nga xam ne xam-xam yu bon yi nga xam ne dañ leen di gëmloo ni moo gën a gaaw moo nangam ba ñu bëri ci nit ñi ñu bëri ci donga daara yi ñu toll nii ñu ngi koy jëfandikoo te loolu amutoon mujj ndax lu araam la loo xam ne koy jëfandikoo
boo gaaw génn ci rek mbugalum yàlla mën na la cee fekk yàlla nañ ci yàlla musal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.